mbokk yi gannaaw sant sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam nañu yëg ne lii di tooñ ay xaaj la waaye ba ca gën a rëy mooy tooñ bi dox diggante nit ki ak boromam diggante jaam bi ak boromam te tooñ boobu tamit ay xaaj la ba ca gën a rëy mooy tooñ ci àqu boromam subhaanahu wa taala mooy jël àqu yàlla jox keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala moo xam àqam ci ay jëfam moo xam àqam ci yelleefam muy jaamu gi ñu ko war a jaam moo xam àqam ci ay turam ak kii melokaanam àq yii ci àqam ñi nga xam ne moom yàlla moom rek moo ko jagoo nga daal di koy sédd keneen ku dul yàlla xeetu tooñ bii moo gën a rëy te xeetu tooñ bii nag moom mooy tooñ bi nga xam ne bu ko doomu aadama deewaalee mooy ne moom dafay sax safara du fa mës a génn ndax yu lu yées xeetu tooñ bi bu fekkee nit ki deewaalewul ak tooñ bi mën naa am chance borom bi tabaaraka taala daal di koy jéggal bu fekkee bokkul ci tooñ yi nga xam ne daf koo séq ak moromu doomu aadamaam te jéggalu ko bu ko defee bokk na ci xeetu tooñ yooyu ba tey yi dox diggante nit ki ak boromam te en réalité boppam la koy teg mooy xeetu bàkkaar yi nga xam ne doomu aadama dana ci tàbbi moo xam bidaa la moo xam xeetu mooy yàlla yi la yi yépp min hada al qism yaani al wuquu fi al muharramat min bidain wa maasi ci xeetu bidaa ak xeetu mooy yàlla ni ki noonu bàkkaar bi nga xam ne doomu aadama dana ko def digganteem ak moromam te xeetu bàkkaar boobu laa yagfiru allahu tabaraka wa taala minhu shay'a kama bayyana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna addiwan addawawin thalatha diwanun laa yutraku minhu shay'a diwanun laa yutraku minhu shay'a borom bi tabaraka wa taala mu ne xeetu téere yi lay présenté yow doomu aadama ëllëg am na ci xeetu téere boo xam ne yàlla du ci jéggale dara mooy ban xeetu téere mooy yàlla du ci bàyyi dara mooy liy dox sa digganteeg jaamu yàlla yi ci tooñ yoo leen di tooñ ci làmmiñ ci tooñ yoo leen di tooñ ci xattaa njort ci tooñ yoo leen di tooñ ci teg seen der lu teguwul ci tooñ yoo leen di tooñ ci seen alal ci tooñ yoo leen di tooñ ci seen deret ci seen njaboot ci leneen ak leneen ci seen wàllu adduna ak ci seen wàllu àllaaxir xeetu tooñ yooyu di dox sa digganteeg jaam yi comme yow yàlla mu ne xeetu tooñ yooyu dara laa ci waccul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu digal ñu ci xadiis nañu fexe balaa dee du ñëw nastaxil min tilka zunub wa min tilka yaani anwaa zulm nañu fexe ba jéem a jéggalante yooyu xeetu tooñ te nag bis dina ñëw bis boobu amatul alal boo jëloon ci nit delloo ko amatul dama waxoon ci yow tey baal ma amul bis boobu la am mooy xasanaat aw sayyi'aat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee manil muflis ba mu leen laajee saxaaba yi manil muflis min ummati kan mooy ci perte ñu ne ko moom mooy man laa maala lahu wala dirham qaala lahum laa wa kalla fal muflisu min ummati man ya'ti yawma alqiyama wa lahu xasanaat lakinnahu zalama haada wa shatama haada wa safaka dama haada wa waqaa fi ardi haada mu ne ki perte mooy ki ñëw yawma alqiyama ak ay tiyaabo waaye tooñ na kii saaga na kii jël na alalu kii tuur na deretu kii bu ko defee yawmal qiyaama nag amul lu dul tuyaabo ak bàkkaar bu ko defee ñu jël ci ay tuyaaboom fa yuxadu min xasanaatihi ñuy jël ci ay tuyaaboom di ko jox ña mu doon tooñ su demee ba ay yu baaxam jeex ida nafidat xasanaatuhu tuxad min sayyiaati haulaai almadlumin fa tutrax alayh bu ko defee ñuy jël tooñu ak bàkkaaru ñooñu mu doon tooñ ñuy jël seen bàkkaar di ko ko teg
di ko teg mu mujj ñu daal di koy duggal safara wal iyaadu billah kooku tigi digi moom mooy ki perte te lan moo ko yóbbee mooy tooñaange am na amaana boo xam ne dafa jàppoon ne comme ni ko yàlla waxee taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim da ngeen jàpp ne lii lu tuuti la fekk lu rëy rëy la ci sunu kanamu borom subhanahu wa taala loo xeeboon la fekk lu rëy la ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala loo oyofaloon la fekk nekk na sabab yàq la ci àdduna ak ci àllaaxira loolu moo tax borom bi tabaaraka wa taala di ñu won musiba bàkkaar boobee di tooñ fa lihaada lamma kaana zulmu jarimatan shanaa ja'ala allahu al-i'aanata alayhi muharramatan looloo tax bi tooñ nekkee lu bon a bon nekk kirim bu bon borom bi tere ñu ciy dimbalante ak xeetu dimbalante bu mu mun a doon bu ñu dimbalante ci tooñ nit ñi léeg-léeg ñu réeree ne lii bokkul ci tooñ ci misaal lii dox tey mu nekk réalité mu nekk actualité nee nañu ñun ci réew moo xam ne nee nañu ci démocratie la ñuy àttewoo te démocratie kéeféer la ñoom seen constitution moo ñu may ñuy marche kon ñun dañ koy jël ba mu mot sëkk xaraam daganul ndaxte la taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq loolu benn la ñaar islam daf laa digal yow jullit soo amee lu la metti ci ki la jiite ak ñi la jiite islam dafa am yoon bu mu la digal nga jaar joo ca jaarul tooñ la soo si jaarul tooñ la bul lijjanti moom njiit bi tooñam moom dana ko lijjanti kanamu boromam dana ko lijjanti ba mu mot sëkk mais yow kenn lijjanti woolu loolu maanaam woolu ko yow la ñu lijjantiloo tooñ boobu njiit bi di tooñ yow islam li mu la digal mooy nga muñ nga jaamoo yàlla muñ loolu la islam digal ndax adduna bii ngay siisu te lii ngay xëccu yépp ci wàllu adduna la rek la du lenn loo xam ne jëm na ci wàllu àllaaxira newoo ne man damay marche parce que njiit bi dañ maa bundu xataal sama wàllu diine dañ ñoo bundu xataal suñu wàllu jaamu yàlla dañ ñoo bundu xataal ci nangam loo xam ne dafa am jokkoo ak diine yàlla bi abadan seen marche yi yëpp weesuwul wàllu adduna te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci xeetu doomu aadama yi gën a yées mooy ki nga xam ne moom ba muy jaayanteeg njiitam la tax mu def ko rek mooy wàllu adduna ida utiya min addunya radi wa ida lam yuta minhu saxit kooku bokk na ci xeetu doomu aadama yi gën a yées kon loolu tooñ la moo tax seen xeetu marche yii wéerul fenn ci islaam sukkandikuwul fenn ci islaam moo tax yow mi ko def ak yow mi koy sabab ak yow mi ci participer ak yow mi ci encourager ak yow mi koy publier di ci soññ nit ñi yëgal leen ne da ngeen rendre compte ëllëg seen borom subhanahu wa taala ci tooñaange boobee te lépp lu ci juddu lépp lu ci xew ci ay jafe-jafe ci ay tooñaange yeneen yoo xam ne loolee moo ko jur yow mi ko sabab yow mi ca woote yow mi ci participer yow mi ci dimbalante yéen ñëpp lakumul wizr sawa yéen ñëpp ay ànd ci bàkkaar boobee looloo tax yeneen ci borom bi daf ñoo digal maanaam ñu bañ a dimbalante ndax tooñaange la buñ ci dimbalante yàlla ne wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar yàlla ne wala taawanu ala al ithmi wal udwan bu leen tooñ maanaam dimbalante ci bàkkaar ak ci li nga xam ne moom mooy tooñaan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xadiisu abi bakr lamma tala hadihi al aya ya ayuha alladina amanu la yadurrukum man dalla ida ihtadaytum qala inni sami'tu rasula allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul inna annasa ida ra'aw adh-dhalim wa lam ya'khudhu bi yadihi awshaka allahu an ya'ummahum bi'iqabin minhu moom Aboubacar bis dafa taxaw ci mimbar mu jàng aaya bii ne yéen ñi gëm yàlla yittewoo leen seen bopp ndax it du leen lor benn yoon ki nga xam ne dafa réer dafa sànku ndéem yéen yi leen ci njub ñenn ñi lañ ca déggee mooy ku nekk yittewoo boppam yow sa yoon nekkul ci keneen mu ne leen déedéet dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax naan nit ñi bu ñu gisee tooñkat bi ci xeetu tooñ bu mu mën a ne bu ne fexe wu ñu téye loxoom bu ñu xeful
yàlla buy wàccee mbugal ñoom ñépp la ci yemal kon bépp xeetu tooñ yow jaamu yàlla sa kéem kattan fexeel nga téye loxo tooñkat boobee sa kéem kattan loolu moom mooy li la islaam digal loolu moom mooy li la islaam sant te nag bokk na ci li lay dimbal mimma yuinuka ala alkaff min hada alzulm altafakkur waltadakkur fi hadihi alawaqib alwaxima almutarattib lilzulmi wa lilzalimi li ci njëkk mooy nit ki muy xalaat mbugal yi nga xam ne sunu borom aj na ko ci tooñ ak kii tooñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira boo kii xalaat di nga bàyyi xel bu baax a baax nga gàttañlu ci lii di tooñ nga boole ci di xalaat tanzihu llahu anhu wa jaalu al-adli asaas al-xayaa nga yëg ne lii di tooñ yàlla daf cee dañ te nag dund pour mu jaar yoon fokk mu tegu ci kaw maandute mu tegu ci kaw lu jaar yoon waaye bokk na ci li la ciy dimbali at tafkiiru fi suui aaqibati alzalimin wa kayfa anna daairata alayhim ngay xalaat di fàttaliku saa su ne tooñ moom lu mu yàgg-yàgg-yàgg day mujj wëlbatiku ci kawam day mujj këpp ci kawam loolu tooñkat bi na ko bàyyi xel waaye na bàyyi xel ne di xool an nadar fi siirati al anbiya wal mursalina wa salaf yonent yi ak ñi baax ñi fi jaaroon muy xool seeni jaar-jaar ak tooñaa nga ya teg woon seen kaw ak fan la borom bi subhanahu wa taala mujjeeg ñoom ak naka la defee mbir mi mu wëlbatiku ci seen kaw nañu xool firawna ak waa banu israil fan la mujj nañu xool yeneen ci ay siira ci biir alquran naka la yàlla mujjeeg tooñkat yi na mu mujjeeg ñoom mooy rëq seen ndigg fii ci àdduna laata yowma alqiyaama di ñëw waaye tamit nit ki muy xalaat bu baax a baax at tafakkuru fi raddi alxuquqi li ashaabiha waaye nit ki muy bàyyi xel ne ëllëg bu fexewul mu gàttaynu ci tooñ boobee jéggalu ci tooñ yooyu bis dina ñëw dana delloo àq yi te na mu koy delloo dana wuuteeg na mu ko jëlee te bu boobaa loolu moom mooy gën a metti ci moom bu ko defee tamit alxawfu min daawati almazlum ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laysa baynaha wa bayna allahi xijaab muy daawatul mazlum ñaanu ki ñu tooñ digganteem ak yàlla amul kiiraay maanaam amul lenn lu koy téye kon bàyyil xel bu baax a baax yow miy tooñ ka ngay tooñ yaa ngi nelaw maanaam biir lëndëm guddi gi mi ngi julli jàkkaarloog boromam tàllal ay loxo boromam di ko ñaan loolu ragal ko bu baax a baax bàyyi ko xel bu baax a baax allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaah wa arina albatila batilan wala tajcalna atbaacah wala tajcalhu multabisan calayna fanadil wa nudil ya rab alcalamin ya arxam arraximin allahuma wafiqna lima tuxibu wa tarda اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم رد أمة النبي إلى دينك ردا جميلا اللهم وفقهم لما